الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أوجد الأنام وهداهم إلى دين الإسلام وأرسل إليهم رسلا مبشرين ومنذرين إلى يوم القيامة نحمده ونشكره وهو ذو الجلال والإكرام ونصلي ونسلم على خير الأنام وعلى آله وصحبه البررة الكرام ومن اتبعهم في الإخلاص وهداية الخلق إلى آخر الأيام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi noo leen di nuyu ci di leen baal xaq ci di leen baal tey ñaan sa borom boole nu jéggal bi xarmat Seydina Muhammad ci di leen ndokkeel suñu bopp nañ ko daan waxee ci ànd gi ñu ànd fekk ajumay tey jii te xam ci am ci ñoo xam ni fekk woon nañ ajuma ji wees te ajumay tey fekk leen ci biir foofu ñu di leen ndokkeelaat te ndokkeel suñu bopp ci fekk gi ànd ak tal gi xam ci am na ci ñooñ fekk woon nañ ji wees taloon ko ajumay tey fekk na leen fi waaye tëluñ ko ñu ñaan sa borom boobu nga xam ne bi qudratihi wa bi iradatihi ci lay dogalee lu ko soob yàlla na nu yàggal dafa yàgg koo fekke te yàgg koo tal bi xarmat Seydina Muhammad yàgg ko cee jaamu luñ ko ci jaamu mu nangul na ko luñ juum moom mooy ko mu jéggal ñu ko bi xarmat Seydina Muhammad nañu ko daan defee ajjuma ju ne mooy di laayu biirati ci sunu biir mooy li ñuy wax bayaan ci di ko jëlee ci ahadisi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni kuy jël référence te jëlewu ko ci moom fu nga ko jëlee ci problème rek li lay yóbbu wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa lu mu wax rek ndigal la jam ci sa borom te yàlla mi bindee jaam ñi mel leen nim ñu melal mel ñu nim ñu melal mu ëpp ci ñun yërmaande kul moom xoolal ahadis yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam wàcce wax na ko li yëpp te mu jëm ci yërmande jaam yi dem na ba ne irhamu man fi ardi yarhamukum man fi samaa waay bu ngeen bëggee yàlla am ci yéen yërmande yërëm leen jaami yàlla yi nekk ci kaw suuf munoo ñàkk yërëm jaami yàlla yi ba noppi di yaakaar yërmande ci suñu borom parce que suñu borom jaamam ñi la am xam nga boo bëggee lebal yàlla noo koy lebalee dangay lebal ab jaamam wala nga defal ab jaamam loolu mooy lebal yàlla bu ne la woon na nga leel sa boroom ñoom dikkee ci hadisul qudsi ba xiifoon naa leeloo ma rafle woon sololoo ma ñàkkoon woomaloo ma joxuma dara wax jooju sa boroom waxoon jublu ci moom jëmmam ji moom yàlla mais da cee jublu ne sama jaam xiifoon na léeloo ko woon mu lekk sama jaam rafle woon na joxoo ko mu solo sama jaam ñàkkoon na joxoo ko woon ci li nga yor kon ku bëgg a jox yàlla joxal jaamam yi kon ku bëgg a jokk sa digg ak sa borom ci rafetal na nga ko jaar ni ci jaamam yi kon war na noo góorgóorlu ci jàngataat ahadis yi naa Muhammad yooyu moom nga xam ne moom la yàlla wax ni walakum fii rasulillahi uswatun hasana roy Seydina Muhammad rasulillahi laa ñu ko def loolu maa ngi leen di roy ci moom ay jikko yu rafet ndax moom jikko yu rafet rek la am moom sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad moomu nag ci am njàngaleem mu ne jàngal màndargam naafiq tey nu bëgg cee leeral tuuti suñu këm kàttan ñu ngi dégg naafiq mais yan mandarga mooy mandarga yi nga xam ne boo ko gisee ci nit mu de ko doxee jàppal ni kii naafiq la Seydina Muhammad da koo indi danoo jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wax ne ayatul munafiqi salaasa nee na mandargam naafiq daal nee na ñett la boo ko bëggee xam déglu ma leer la ko baax ñu ne ko nabi ban mu ni ida xadasa kadaba foo fekk naafiq lu mu wax day fen jàppal naafiq ngoog lu mu wax du dëgg
daan ne wa iza waada axlafa fu mu joxee rendez-vous fausé ko lu mu diglante nit du ko def koo koy naafiq nee na ma nee na ngoog nee na wa iza tumina xaana boo ko wóoloo mu war la ñett yii la sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen ko gisee ci nit jàppale ne naafiq ngoog kéemaani ñaari naafiq mandargam naafiq ñett yii la am na koo xam ne lu mu wax du dëgg koo xam ne nag loo wax daaw wax ko daaw jéeg ren nga soppi ko doo wax ko du dëgg wax ko du dëgg lu mu wax dajay sax foo fekk bu fenkat lu wax démb tey la koy soppi mandargam naafiq ngoog ki nga xam ne bu joxee rendez-vous fausé ko mooy koo xam ne loo diglanteeg moom mu fausé la wa iza waada axlafa bu naa demee 9h nan daje ca jàkka ja ma jox la 50 000 doo ko gis 9h boo ko wooyee téléphone moo xam seen nijaay la mbaa sa mag mbaa sa rakk mbaa ko mën a doon dama am problème mu 10 000 francs mun la fii ak 2h naa la ko jox 2h doo gis dara te fii ma doon mën ngaa bañ a gis dara rendez-vous bu mu joxe fausé ko bokk na ci mandargam naafiq wa iza tumina xaana nag moom moo yaatu foo ko wóoloo mu war la boo ko joxee sa alal ba def ne danga ci jotaat boo ko laajee moo làkkalee daadaan mën nga koo dénk xaalis mu tekkee ci ko soxna mbaa mu jëndee ko leneen mbaa mu yàqate ko naafiq ngoom saa yoo ko wóoloo rek mu war la wa iza tumina xaana bu la doyee ba nga ne naa jël sama doom ji jigéen ji dénk ko ndax daf maa doy bu jigéen ji sikku nit dina ko yoree noo xam ni da koy doyal la day tas sa yaakaar wa iza tumina xaana boo ko wóoloo mu war la koo koy naafiq boo ko wóoloo ba dénk ko sa kër du ca dogal lu la neex du ko ca def boo ko wóoloo ba dénk ko sa alal du ca def lu la neex boo ko mayee sa doom ndax wóolu ko mu tas yaakaar ja bëgg koo indil ay lay teg ci dara jëru ko caag dara nabi nee na kooku mooy yor man nag naafiq te foo fekk naafiq nag day defe ne moo nekk ci dëgg wala moom day xam ne du nekk ci dëgg mais da koy dëxëñ mel na daa nekk ci dëgg wa iza qiila lahum laa tufsidu fi l ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin laa yash'urun yàqkat foo ko fekk du yëg ne mooy yàqkat ba moo ne ko ay waay téye ngeen a bañ a yàq la naan la waaye ñun ñooy defar fekk moom yàqkat la te xamul ni yàqkat la du ko yëg nañ delluwaat ci alxuraan aka doy sëkk nañ dellu ci alxuraan Seydina Muhammad lay ahadisam yi gënn ko gis nañ fitna jaam ci suñu réew mi alxuraan informé woon nañu bu yàgg nañu wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa na ngeen ragal fitna ndax ay du yem ci bopp boroom alxuraan waxoon na ko bu yàgg bu leen yee fitna ndax ay du yem ci bopp boroom kon nañ delluwaat ci alxuraan lu mu sa am alxuraan wax nañu ko luy xew wax nañu ko pourquoi ñu bëgg a mel ne ko booyee ko te nañ ci delluwaat ay du yem ci bopp borom problème yi ngeen dégg ci réew mi ñaata ngeen dégg ñu ci yàqale ñoo xam ne seen yoon nekku ci kon wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa ndekete alxuraan waxoon nañu ne moytu leen fitna ay du yem ci bopp borom waaw ñu ne kay joolu daal gisaguñ ko ñun ay du yem ci bopp borom daal gisaguñ ko ñun nañ yee fitna rek ba noppi ba xam fu muy mujj résultat yaa ngi nii ñaata boutique ngeen dégg ñu lakk yoo xam ne seen yoon nekku ci ñaata bërëb liggéeykaay lañ taal yoo xam ne seen yoon nekku ci ñaata oto lañ yàq yoo xam ne seen yoon nekku ci kon wattaqu fitnatan ragal leen fitna ay dem ci bopp borom mais boo dem jullit dem ba jël alxuraan teg ko nee bëgg a mel ne koy dund sa xelum bopp koy jëfandikoo sa xelum bopp te def ne yaa nekk ci dëgg yaa nekk ci yoon nax nga sa bopp nan yem ci njàngatum rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nan yem ci alquran te di ko jëfandikoo
kenn koo xam ne di nga jëfandikoo alquran mbaa nga jëfandikoo ahadis Seydina Muhammad fitna di dal ci sa kaw. sa borom daa fonk bakkanam doomu aadama xanaa xamoo ni booy julli pour wax la ni mu fonkee bakkanam doomu aadama booy julli ba jiit dox jëm si ci yow nga xam ne mën na laa lor am nga droit dëgg julli gi jëflante ji jooju continuer sa julli kon yàlla fonk na bakkan doomu aadama ak fa mu teg julli nga xam ne nee na julli képp ku ko taxawal nga lislaam ku ko màbbal nga kéeféer mu ne la moom julli moomu boo koy def ba dara jug nar laa lor daggal julli gi jëflante ak loolu continuer sa julli yow doomi aadama bi parce que bëgguma lu la lor lislaam lépp lu dee taxaw lépp loo xam ne dee mën na la caa fekk da koo dàq da koy puus ne lislaam laa la wax sharia laa la wax lépp loo xam ne dee mën na caa taxaw da koy puus teg ko ne indi la leneen ak daruri tubihul mahzuraat dem ba julli xare sax am nga xam ne julli xare dem nañ ba ñii dañuy julli ñi ci des gàdde leen bu noppee ñee gàdde leen ñuy julli ndax lislaam ni mu fonkee bakkanu doomu aadama xëy na nag maa defe ne nag xamuñu benn bakkanu doomu aadama bu rot li muy àtte ci shariatul islam li ñu koy àttee ci sharia xëy na loolu lañ desee xam benn bakkanu doomu aadama bu wat kon nañ moytu fitna te delluwaat ci alquran delluwaat ci ahadis yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa fii ni Seydina Muhammad ku xiroon la ci benn la jullit ñi inni laa tabaagadu wala taxaasudu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana bu leen di xulóolee bu leen di bañante bu leen di iñaanante bu leen di dimóoyante nekk leen jaami yàlla tey ay fraternité di ay mbokk parce que yooyu bu amee rek fitna ji lay jur kon bu ñu déggalee sallallahu alayhi wa sallam te mooy déggal yàlla mën nañoo mucc ci fitna man faala ma shaa laqiya ma saa ku def lu la neex dajeeg lu la naqari lu ma def yàlla ak lu ma defal yàlla bokkul boo nekkee ci li neex yàlla bis bu dikkee ba yàlla dajale ko da nga naan ay waay lu ma defal yàlla parce que nam la koy fayee mooy sedd xel xol kaway njort ba nga ne lu ma defal yàlla ba mu fayee ma lii tey waaye lu ma def yàlla nag moom boo nekkee ci ay tooxi doona ak i njooj njaaj ba problème këpp sa kaw da nga naan ay lu ma def yàlla parce que la nga nekkoon moo dutoon dëgg moo tax lu ma def yàlla ñëw kon nekk ci dëgg rek ni wér ñu jaamu yàlla te bennoo te fonk alquran te jàngal ko ndaw ñi te di leen ko leeralal jàngaleen ahadis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que lépp nga ci correct nit ki bu correcté lépp dina jomma def lu ñaaw dina jomma yee fitna correct mooy lépp Sufyaan ibnu Abdullah jël leen ci moom mu ni sallallahu alayhi wa sallam benn waaye daa ñëw ci moom ni ko qul li fil islam qawlan la asalu anhu ahadan baadak ni ko yow Seydina Muhammad dama bëgg nga wax ma ci l'islam parce que man l'islam ma tax di wax man l'islam moo tax wax Seydina Muhammad daf ni woon ballighuuni walaw aaya jottali leen ma donte aaya la kon ñoo ngi wax ngir jottalal sallallahu alayhi wa sallam daf ni ko wax ma ci l'islam wax joo xam ne du ma ko laajaat kenn sa ginnaaw daf may doy sëkk Seydina Muhammad ne tekk ba yàgg ni ko qul amantu billahi summa staqim neel gëm naa yàlla mais ba ca dem après nga correct mbokk yi baatu correct ci la lépp nekk baatu correct ci la lépp nekk te mënuñoo ñàkk wax ci réew mii ñu nekk ndax xubbul watan min al iman xale yi def primaire sax xam nañ ko bëgg si réew ci gëm yàlla la bokk Seydina Muhammad nee na bu ngeen gisee lu leen naqari ni ngeen ko dindi ci seen doole bu ngeen ko mënul ngeen wax ko ci seen làmmiñ bu ngeen ko mënul ngeen mettalu ko ci seen xol am nañu toog seen i roq di mettalu am na ñoo xam ne ñu ngi koy wax ci seen làmmiñ ndax xubbul watani min al iman bëgg sa réew daa bokk ci gëm yàlla correct ku ko def fitna du bàyyi koo ci yow di dal ci sam réew kon correct qul amantu billahi neel gëm naa yàlla mais ba ca yem après su mastaqim nga correct nga ne cocc tub xam nga lan la suñu borom bëgg lan la sallallahu alayhi wa sallam bëgg te loolu ku ci jaar jariñ société bi mooy correct jub qul amantu billahi neel gëm naa yàlla mais après su mastaqim nga correct
mais ñàkk correct lu mu mënul ci réew amul ñàkk correct lu mu mënta yàq amul kon nañ àndandoo correct li wajhillahi taala kon ñu moytu fitna buñ ci kenn dugal ñu moytu coow buñ ci kenn dugal ndax li muy jur boo xam fu muy yem man ngaa gaañ koo xam ne buñ la informé woon ne la moom nga gaañ man ngaa sax xaru ji ndax naqar gooy am waaye ba nga koy def seetlu woo te Seydina Muhammad nee na jàmbaar ga koo xam ne bu meree réagir nee na kooku du jàmbaar ñu ne ko moo ne bi kuy jàmbaar mu ne mooy koo xam ne bu meree xeex ak meram ba du def lu mu wërta def kooku mooy jàmbaar kooku mooy jàmbaar kon nañu xeex ak sunu mer te góorgóorlu ca not suñuy bakkan ci luy jëmale réew kanam ci luy benn la askan wi ci luy bijji jàmm ndax jàmm kat ci la liy xaj ci la lépp xaj Sëñ Tuubaa nee woon na jàmm xaw ma lu ko gën fii xaw ma lu ko gën fa nu jëm te bala ngaa xam jàmm li muy jariñ nga ñàkk jàmm wallaahi ku nekk ci jàmm doo xam li jàmm mi jariñ waaye ki ko ñàkk ba munta nelaw guddi munta génn bëccëg ay bu ñu saatoon ci jàmm jooju dina leen siiwtee ko jàmm ki ko ñàkk moo ko xam mais ki ko am du xam jariñal jàmm kon yàlla may ñu ak digg ak topp yàlla may ak digg ak topp lépp luy tax ñu topp suñu diine tey jëfandikoo njàngalem sama borom te mooy Alxuraan tey jëfandikoo njàngalem Seydina Muhammad loolu yàlla nañ ci yàlla di xiir lépp loo xam ne dañuy xiir ci bijji aw ay problème ak i tiisi àdduna loolu yàlla buñ koy tëggee yàlla na sama borom may ñu ak jub bi Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne juum nañ ba di ko tooñ sama borom yàlla jéggal ñu ko lépp loo xam ne ñu ngi ko koy jaamu yàlla nañ ko nangal bi Muhammad Seydina Muhammad yàlla def ci réew mi jàmm def ci bitim réew jàmm def ci réew jullit ñëpp jàmm yàlla def ci réew mi jàmm yàlla dàqal fitna bi Muhammad Seydina Muhammad coow yi ñuy dégg ci réew mi ak mbas mi bépp yàlla na ko fi yàlla génne bi Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ne lu mu seral mu sedd yàlla na seral mboolem coow yi bi jaay Seydina Muhammad lépp daal bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag ndax kenn mënut kenn amul kenn xamul kenn sañut yàlla rek mën moo xam moo sañ moo mën moom mi nga xam ne yooyu yëpp nag ci moom la daje yàlla na seral lépp kon nag jóg lu baax yàlla dafa jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ma jóg man tafas yéene liggéeyal Serigne Touba ku xam yàlla gëm yeneen liggéeyal Serigne Touba. ngir ngeen mën di jot suñu yeneen vidéo da ngeen di abonné fii ci seen YouTube DBT Pro te bu leen fàttee bës cloche de notification bi.